Est-ce que sa xel dal na. sama xel dal na lool maa ngi sant yàlla bu baax tey dañ fi ñëw en tant que citoyen d'abord boo fi ñëwee en tant que citoyen da nga war a rafetlu li am moo ñu def campagne pendant 21 jours ñëw voté ci jàmm jóge sa kër ci jàmm ak salaam ñëw ba fii ci bureau bi te amoo benn gàllankoor ñëw aussi bi nga ñëwee fekk nit ñi di voté ci jàmm ak salaam ko dañ ko war a sant yàlla bu baax a baax a baax a baax loolu mooy Sénégal mais aussi di rafetlu qualité institution yi ñu am ndax état bi ni mu organisé ak réew mi nañ ko téye moom moo tax ñu mën a def lii kon loolu aussi ñun ñëpp ko war a rafetlu jéem a téye loolu bu baax maintenant def nañu campagne 21 jours ku nekk wane nga sa programme ñun amuñu woon jafe-jafe pour wax programme Macky Sall ndax gis nañu li mu def ci juróomi at yi am nañu yaakaar ni incha allah ni ñu ko sénégalais yi wane surtout Dakar waaye ci ñun en ce qui nous concerne fii ci biir Dakar ak particulièrement ci Parcelles Assainies ni ñu ko wane tey ci ngoon dinañu am ay résultats yoo xam ne nii dinañ ci kontaan. waaw ku jéggi nag ñu ngi yëngu de ne da ngeen bëgg a sàcc élection. waaw xam nga kooku moom dëgg waxi ku daanu la. dañuy wax waxi ku daanu ci sareet bi parce que nag yéen ay journalistes yéen a ngi fii yàgg ngeen couvrir ay élection Sénégal amul problème mu ñuy sàcc élection lañu koy tripatouiller yooyu dëgg neex yàlla ay wax yu caaxaan la sama gis-gis ñun daal def nañu élection yi institution yaa ngi dox pour gis loo naqari ci élection yi mën nga ko contester jaar fi nga war a jaar bu nekkee am nga dëgg yoon dana la ko mais yaakaaruma ni kenn ci ñoom dina am dëgg ndax élection ni ñu ko organisé man gisuma ci dara lu si. jërëjëf monsieur le ministre. maa leen di gën